salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy siiwur. tey ñu am mbégte ak kontante ci joxe benn secret bu am doole lool, muy secret bu mag, jafe gis torop, muy secret suuratu yaasin, ngir dindi mboolem jafe-jafe bu nit ki am lu bàyyeekoo ci ay xërëm, ci ay liggéey yoo xam ne feeñ na ci yaramu nit ki. secret moo ne noonu, suuratu yaasin lañ ko liggéeyee, mooy kayit wi ngeen di seen. xaatim boobu ngay bind juróom ñaari yoon. boo noppee ci loolu nga ut juróom ñaari xobu garab yoo xam ne garab yu amul dëgg la. dangay dem ci juróom ñaari garab yoo xam ne amuñu dëgg, nga witt ci xob yi, jàmbee ko xaatim bi, nga sangoo ko guddi. benn yoon nga koy sangoo lépp nag, incha allah lu mu fekk sa yaram dina ko toj. barakallahu fiikum waaleykum.